bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi te ngeen bës cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi xam ngeen ne ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci mawdon boo xam ne mawdon la boo xam ne day répété wu sanawiyan par at mu ne mawdon boo xam ne jullit bu ne daf ci am wàll muy xaswatu badrin mawdon boo xam ne bindkat yu bari bàyyi nañ ko xel ngir lan lislaam ci la taxawee lislaam ci la moomee boppam insha allahu ci waxtaan wi danañ ci ànd ak yéen ci benn muarrix bu mag ku xam taarix histoire dëkk fu soriwut lool ci ñun muy Cheikh al Khadim nan la gisee xaswatu badrin ak nan la ko dundee woon insha allah dinañ ci ànd ak yéen waaye ñuy tàmbali di wax ne xam nañu ne diine lislaam diine la joo xam ne diine maandute ak diine jàmm la waaye diine aar maanaam liberté doomu aadama la waaye diine woote kenn ku nekk sañ a jël say xaq te kenn du la jalgate la waaye diine ju bañ ku tuur bakkan la waaye diine ju bañ yàq la ñu lay nettali ci làmmiñu yonente yàlla Daawud ci lisaanu bani Israil suñ borom di wax ne annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jamia waaye wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamia suñ borom subhanahu wa taala dafa bañ ku tuur bakkan ku tuur deret waaye bañ ku yàq ba tëkkale ko ne képp koo xam ne def nga ko dafa mel ni rey nga nit ñëpp képp ku yàq mel na ni yàq nga yàq gu rëy mu mel ni loolu bi ko suñ borom subhanahu wa taala waxee benn shi'ar la boo xam ne lislaam daf koo war a sol waaye téewul lislaam it teg ay yoon yoo xam ne da koy défendre boppam ngir li ci bokkul kenn du ko ci dugal waaye kenn du ko yeb itam loolu it am nañ benn aaya boo xam ne mas na caa sukkandiku du sori bi dara suñ borom subhanahu wa taala di wax naa innama jasaa'u allazina yuxaaribuna allaha wa rasulahu wa yasxawna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'u aydiyahum wa arjuluhum ila axiri gis nga suñ borom subhanahu wa taala ku bañ ku kii doomu aadama la waaye nag ñi nga xam ne dañoo jóg ngir bëgg a pénaliser l'islam wala dañoo jóg ngir bëgg a am ay buntu yuñ jaar ci l'islam suñ borom subhanahu wa taala dafay wutal l'islam li ñuy wax xaqu radd nga xam day mën a am àq yi mën a défendre boppam nag ku ko kiiwut mu war a dem sa kaw delloo la nga ko def kon loolu moo tax ñu tëral jihaad fi nga xam ne fi lay placé ci l'islam mooy foo xam ne adala day dugg ci biir aaya yu njëkk jee day wane ne bu fekkente l'islam dafa tëraloon jihaad te saxaloon aaya ji da ngay jàpp ne li ko ñenn ci mustafriqun yi di waxee naa al islam diinun xatlun wa irhab ila axiri ñenn ci wax sax naa al islam xaama islam bi sayf aw islam ak xaama sayf jaasi moo taxawal l'islam wala l'islam a taxawal jaasi waaye aaya mujj bi moo ñuy xamal ne l'islam dafa am fulla ci boppam bañ ko yab lool moo tax mu taxawal jihaad ngir bunt bi jullit bi di jaar di fayu loolu mu tudd jihaad comme ni ko sëriñ bi traité woon keroog waaye xam nañ ci lu wér ci ne masru'iyya bi nekk ci xeex ci diggante ak ki nga xam ne moom nga séqal suñ borom amul intérêt ci nit jóg di tuur deret nit wala mu jóg di yàq àqi doomu aadama àqi nit ni moom damaa jëlale ab jullit wala keneen waaye ndekete masru'iyya bi ci nekk mooy liberté mën a am ci jullit ñi waaye li kenn du laal kenn du ko laal loolu moo tax ñu wax ne bi nga xamee ne aaya bi de wàcc na ñu ngi ko njëkk a tatbiq maanaam ñu ngi ko njëkk a wéyal ci weeru safar ci ginnaaw bu nga xamee ne fukki weer ak ñaar jàll na ci gàddaak yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy xare bi yonente bi alayhi salatu wasallam njëkk a xare ci lislaam ñu koy wax xaswatu waddaan boobu liñ la koy nettalee ci lu gàtt rek bala ñuy dem ci tomb yi dañu wax ne banu xuraysata ci boppam ak banu xamsata dañu jógoon ngir ay kaddu yu ñaaw yuñ daa teg ci jullit ñi ba aaya ji wàccee suñ borom yonente bi xam ne war naa mën a dem ngir radd leen nag wala ngir difaa nag ñooñu daal di daw bàyyi xare boobu mujjul am waaye donte nga xam ne borom xam-xam yi dañ koy tuddee xaswa ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam waajtaay wi mu ci waajoon rek xam nga suñ borom subhanahu wa taala dafay wax ne usina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna allaha ala nasrihim la qadir ñi nga xam ne dañ leen di tooñ suñu borom subhanahu wa taala digal na leen ñu mën a fayu ndax bu ëllëgee bu ñu fayu suñu borom moom moo leen di dimbali
loolu noonu la ko Nisaa indee ci isnaad bu nga xam ne isnaad bu wér la boo demee ci siratu Ahmad Dahlan bi nga xam ne benn ci mufti Arabie Saoudi yi nga xam ne bi mu faatu yàggul ci mujjug 1800 yi rek la faatu noonu la indee wax jooju muy wax ci xaw a gudd. waaye xam nga ne ñu continuer ci noonu ma la wax ba ñu ñëw ci xaswa bu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam borom xam ne lim nañ ne mi ngi xare ñaar fukki xare ak juróom-ñeent ci la xare li tàmbalee xaswatu waddaan bi nga xam ne moo njëkk ba nga xam ne xaswatu Tabuk bi mujj yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañ ne ñaar fukki xare ak juróom-ñeent la ci xare. waaye am na lu ñuy wax saraya mooy xare boo xam ne mennum yonent bi rek moo ca manqué loolu lañ tudde sarriya ci arab mooy xare boo xam ne yonent bi rek moo demul saa yonent bi demee nag boobaa dafay tudd ghazwa. waaye ngir ñu mën a am benn bunt bu gàtt pour dugg ci li ñu tax a jóg muy xaswatu badrin al kubra aaja na ñu xam tuuti ci xaswatu badrin al ula mooy xam nañu ne bi yonent bi alayhi salaatu salaam ñibbisee ci jaysul usra boobu nga xam ne Seydina Ousmane defoon na ca waajtaay yu rëy rëy ay fan yu néew la ca teg rek ku ñu wax Kars ibnu Jaabir daa di al-Fi'ri daa di attaqué biir Madina yóbbu fa ay gileem bi mu defee noonu ci la yonent bi alayhi salaatu salaam daa di digle ne nañu dem ñu toppi ko bokk na ci ñam digalal ñu toppi ko te moom moo jiite woon mbooloo moomu sax Abdullah ibnu Jahsh ci benn sariya boo xam ne moom moo demal ngir toppi loolu le wax na al-Bidaaya wa Nihaaya ci xaaj ñetteel mi ngi wax ne Abdullah ibnu Jahsh bi ko yonent bi yebal da koo boole ak juróom-ñetti nit ñoo xam ne ay muhaajir lañ mbokk yi am na lu ñu bëgg a déggee foofu loo xam danañ ko dikki suñu mustafaada min ad-durus li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ci muhaajir yi yebal leen te boo yóbbuwul ansaar mu jël juróom-ñett ku ñu wax Abu Usayfa ibnu Utba ak Ukaasa ibnu Mahzan ak koo xam ne moo jiite woon coalition bi Banu Asad joxe woon jëlaat keneen ku ñuy wax Utba ibnu Ghazwan moo jiite coalition bi nga xam ne moom la Banu Nawfal joxe woon ak Sa'd ibnu Abi Waqqas ak Amir ibnu Rabi'a ak mi nga xam ne moo jiite woon xalifa Bani Huday ñooñu la jiite ak Waaqid ibnu Abdullah ak ku ñu wax Huday Xaalid ibnu Bukayr waaw ñooñu juróom-ñaar ak ki ma la waxoon léegi mais Abdullah ibnu Jahsh la yebal ne leen dem leen ngeen joti loolu nga xam ne moom la waaju dëng jooju jëli. xam nga ne bi nga xamee ne dem nañ ngir war a seeti loolu dafa nekk ci mujjug weer woo xam ne boobu safar dafay weeru kii dafay waaj a teru weeru sawaal dafay waaj a jeex weeru sawaal dafay waaj déedéet weeru Saabaan dafay waaj a teru ñu dem bi nga xamee ne yàlla dogal ne dem nañ dem yonent bi bind benn lettre ne leen bala ngeen a xool lettre bi na ngeen dem ba dox ñaari fan ngeen ubbi lettre bi yow Abdullah ibnu Jahsh nga jàngal ko mbooloo mi. bi nga xamee ne dem nañ ba def ñaari fan Abdullah ibnu Jahsh daal di ubbi lettre bi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ci ne leen damaa bëgg gileem yooyu waa ji jël muy Kars ibnu Jaabir lu ngeen ci xam na ngeen ma ko wax te bu ngeen ci mënee jot na ngeen ci jot léegi nag loolu mooy ndigal li ma leen jox bi mu ko jàngee ne leen ku man daal nga ñëw ñu dem man moom du ma dëpp ndax lii la yonent bi digle ñu ne ko ñu nit insha allah duñ dëpp. waaye comme dañuy gàttal ñu wax ne bi nga xamee ne dem nañ dem ba yàlla dogal ñu daje ak ñoom ñaari mbooloo yi daje am na ku ñu wax ci ñoom am na kenn ci ñoom koo xam ne dafa jóg ñu koy wax Waahid ibnu Abdullah al-Hadrami moom dafa jóg daal di séentu xool bu baax a baax ba séen fi mbooloo mi fi nga xam ne fi la mbooloo mi nekk mu dikk del ci daal di koy wax ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. bi mu leen ko waxee Ukaasa daal di watu ab nel ngir maskawu war a dem daje ak mbooloo moomu bi ñu demee mbooloo moomu daal di leen ayibal ba àgg ci sax ayibal seen diine. léegi nag juróom-ñaar ñi àndoon ak Abdullah ibnu Jahsh loolu xaw leen a merloo léegi jotatuñ ci gileem yi en même temps ñu ngi leen ayibal ñu ne leen ñoom ñu diisoo seen biir ne bu ngeen leen bàyyee buñ doxaatee benn bis wala ñaari bis danañ dugg Makka te kon foofu xeex fa du dana jafe lay fa aw lay wu dëgër dana jafe ndax foofu la seen doole ne te bu ngeen bàyyee ba suba jot safar ci boppam dana teru fan safar dana teru te bu safar teroo dafa bokk ci bis yi nga xam ne kon dañ ko waxoon ne kon buñ ca xeex wala soxlaa rajab boobu rajab la woon ñu ne rajab dana teru kon ñu nekk ci galgal boobu ba mu yàgg Waaqid ibnu Abdullah daa di jóg daa di wax ne daal moom mbir mi mënatu koo muñ du xeex waaye nag dana jéem a sànni ak pettam jam kenn ngir nag moom sero daal bañ a am léegi bi mu sànnee ci la daal di jam kooku ñuy wax al Hadrami mu jam benn Hadrami
bi mu ko jamee Hadrami bi daal di faatu Omar ibnu Hadrami daal di faatu ci loolu nag ñoom ñu jaaxle ñëw ci yonente bi daal di indi lenn ci rekkir yi daal di koy jox yonente bi daal di ci mer ne leen nag man de waxuma leen woon ne na ngeen xeex ak ñoom waxuma leen woon it ne na ngeen ca tur deret dem leen jëli rek laa leen waxoon daal di nag màng mi ñu indi woon yonente bi daal di mel ni koo bañ a faale leen man kay duma ci laal dara ndax suñ borom daf noo tere woon xeex ci weer wi le am na benn yahuud bu fa nekk yahuud bi daal di jël ñaari tur muy turu Waaxid ibnu Abdullah daal di jël turu Waaxid daal ne waxadatil arbu léegi xare tàkk na daal di jël Omar ibnu Hadrami mi ñu rey daal ne amaratil arbu léegi xare bi day daal di dund rek bu tàkkee day daal di dund daal di jël alxadrami daal ne xadaratil xarbu xare bi day daal di teew comme xeex dana am yahud bi mu waxee loolu mbokki xadrami yoon yi daal di jóg ci di commencé di reetaan yonent bi ak ngir mawqif bi nga xam ne moom la taxaw kanam ak saxaaba yi di leen wax ne digalul ma leen woon ngeen def defin wi léegi ngir bañ a nangu màng gi ñu ne yonent bi ak saxaaba yi nag am nañuy jafe-jafe ñu leen di reetaan ñoom Abdullah ibnu Jahsh nag ak ñoom Waaqid yi seen i mbokk ci boppam dem ba xaw a kii ci ñoom ngir maanaam xew-xew ni mu demee suñ borom daal di wàcce ab aaye yasalunaka an ash-shahri al-harami qitalin fii qul qitalun fihi kabirun wa saddu an sabilillah wa kufrun bihi wal masjid al-haram waaye wa ixraaju ahlihi minhu akbaru min inda allahi wal fitnatu akbaru min al-qatl mel ni ku leen di wax ne leen dañuy wax ne kat ndax xeex ci weer wii nga xam ne moom lañ araamal ci ñoom ndax xeex ci nu mu demee dëgg la suñu borom araamal na ko de waaye génne jàmbur ñu tooñul ñoo xam ne ñoo nekkan ci masjid boobu ci Makkatal Mukarrama ñuy génne leen yéen it bu ñu leen waxee loolu moo gën a rëy bàkkaar yéen it na ngeen fayee ci loolu ci tuuti mu daal di wàcce benn aaye inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurun rahim ñi nga xam ne ñoo gàddaay ànd ak yonente bi jihaad suñ borom dogal ci ñoom lu mel nii suñ borom jéggal na leen kon Abdullah ibnu Jahsh ak juróom-ñaar ñooñu ma àndalan foofu leen suñ borom jéggale loolu noonu ñu ñëw ci li ñu tax a jóg muy alxaswatu badr bu ñu ko doon taxarif ci lu gàtt dañuy wax ne mi ngi nekk ci penku càmmooñ ci Makkatal Mukarrama ci Madinatul Munawwara mu nekk ci wetu benn tefes boo xam ne taxul mu jigee lool nee nañ sori na ko noonu la ko siiratu Daxlaan indee mu wax ne wàll ji dafa bari doj lool ji dafa gannu itam lool waaye xaswatu badr mbokk yi xam nañu ne bis bii la amee woon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor dëppoo woon ak bisub àjjuma waaye dëppoowuta ni janvier 624 ci ati tubaab bi ci la xaswatu badr amee woon bi nga xamee ne loolu am na lan mooy sabab bi ma nga bàyyi ko wax naa ne xaswatu badr mi ngi bàyyi ko ci ñaari sabab bu njëkk mooy xatlu Omar al-Hadrami mi nga xam ne moom lañ rey te ñoom waaxi di rey ko sababu ñaareel bi mooy njëgg mi nga xam ne moom la Abi Sufyaan jële woon ca Saam war a jëm ci biir Makka suñ borom xamal na ko ne baye boo ngeen dem ndax am ngeen ci alal da ngeen a war a jëli seen alal ji ca ne ñaari sabab yooyu wax nañu ne moo tax xaswatu badrin am mu mel ni am na kenn ci mustasrix yi bi muy wax xaswatu badrin boobu daf doon bind ci yonente bi waaye bi mu agsee ci xaswatu badrin dafa mel ni ku bëgg a tuumaal yonente bi wane ne saaru addu kalpe la doon def wala saaru agressé la doon def njëgg mi jógee woon Saam ca seen gileem yooyu de waaye dafa fàtte ne maanaam xista bii ma la nett léegi ci xaswu badru al ula loolu la jàngatut moom bu ko jàngatoon du tuumaal wax jooju noonu kon ndekete ñoom li ñuy bëgg a jëli dañ cee am Abu Sufyaan mi ngi ànd ak fanweer ci ay mbooloo ay nit ñenn ñu ne ñeen fukk ci ñoo xam ne ay Quraysh la bokk na ci rek ku ñu wax Maxramatu ibn Nawfal az-Zahri bokk na ci rek Umar ibn Aas ñooñu nga xam ne ñoom la àndaloon waaye bi ñu déggee ne yonente bi alayhi salaatu salaam dajale na saxaaba yi wax leen ne léegi kat suñu borom daf maa wax ne ma maanaam wax na ma ne Abu Sufyaan mi ngi jógee Saam yor na ay alal da ngeen a war a dem ngeen dabi leen ñoom bi ñu déggee loolu naka la Abu Sufyaan def xanaa Abu Sufyaan dafa daal di tiit xanaa Abu Sufyaan dafa daal di jàq waaye mu dox tuuti daa di dajeeg ku ñu wax Damdamatu ibn Umar al-Ghafari mu daal di koy luye ci ñaar fukki góora ci xaalis seen jamono jooju ci mu luye ko ne ko nag foo mën a ñàngale xibaar bi mu gën a ñàng rek na nga ko def na nga waaxu te booy dem bay dugg màkk na nga attaqué dugg màkk aku xel te boo demee na nga xëcc sa laabi giléem ji ba nos bi di nàcc deret
waaye na nga xotti sa simisu bopp bi sa laltaayu raxle bi na nga ko wëlbati fëriñ sa bopp ci suuf ngir xibaar bi gën a tar ndax soxla naa wala lool. mu xamal ko ne ko loolu ñaata nga koy defee mu ne ko lu bari loolu lépp de maa ngi koy defee ci 20 misqaal ci ñaar fukki góor a daal boo ma ko joxee lu mel noonu ceytaane bu toll noonu danaa ko taxawee. yàlla dogal mu jox ko loolu dam-dama moom it daal di ñëw rek dugg biir màkk rek daal def noonu bi mu agsee xotti na simis bi ndax ñoom nag dañoo matal wëllëre itam nag xotti na simis bi def na noonu ñu ko waxoon bi mu dikkee taxaw ci digg màkk daal ne yéen waa màkk daje leen ma wax leen benn xibaar daje leen lu ngeen gën a gaaw ma wax leen benn xibaar bu doon léegi ñu naa caafa ngay xam ñu daal di gaaw daal di génn notable yeeg ñoo ñëpp daal di génn mu xamal leen ne Abu Sufyaan kat moo ma yónni am na mbooloo mu ko kar ba jot nañ maa jàpp sax man sonal ma mbooloo moomee ña ngi koy sonal di ngir nangu seen alal yi gaaw leen te dem nag. wax nañ ne ci jamono jooji ci la waa Màkka daal di dajaloo kenn ku nekk amul benn xuraysi yu bu góor wala xuraysiyatu bu jigéen lu may ne da ngaa génn fas yéene teewi ci mbir moomu leen ndax kenn ku ne da caa amoon alal. ñaar rek lañ seetlu ne demuñu muy Xuwaybata ibnu Abdul Uzza dafa feebaroon. Abu Lahab demul woon dañ ko waxoon ne ko mat naa bàyyi ci dëkk mu ne nag ginnaaw mbir mu mel nii la kon naa luye ku ñuy wax Haasim ibnu Hishaam ci luy wax 4000 dirham ma luye ko sama place mu dem ngir am naa alal ca yooyu. wax nañu ne jamono jooju njëgg mi ngi matan 1000 dinaar ak 1000 giléem yoo xam ne yooyu yëpp Abu Sufyaan moo ko jiite woon ànd ak mbooloo moom ma la wax léegi. dama laata muy ñëw Màkka ci ñetti fan yooyu Xaatika gént na gént gu doy waar. Xaatika boo ko seetloo mbokk la ci Xabbaas waaye mbokk la ci Abdul Muttalib. Xaatika dafa tëdd guddi gént gu doy waar xëy tiit daal dem seeti Xabbaas booba Xabbaas duggagut ci diine ji daal di dem seeti Xabbaas ne ko damaa gént goo xam ne day nu ma la koy nettalee jaaxal na ma te bu ma la ko nettalee it bëgguma nga nettali ko ne ndax musiba la jëm si ci ñun. Xabbaas ne ko waa nettali rek. Xaatika dem ba koy nettali ne ko damay wëllëranteeg yow de doo ko nettali kenn mu ne ko waaw baax na bisimilah. Xaatika ne ko man de damaa gént goo xam ne daal moom daal di metti lu comme ku yor xibaar bu metti noonu muy def rek xam nga nit bu naree ci yow yenn kii day wane ne mbir mi dafa yëngal bopp bi xaw a ñàngal noonu daa ne ko daal gént gi daal fu garaaw di àgg na fa mu ne ko waxal rek mu ne ko man daal damaa gént waajoo xam ne dafa war gileem googu bi mu ko waree dikk ba ci Màkka ci xur wi mu taxaw daal di yuuxu fa kàddoom joti daal ne dajaloo leen yéen yaa aalu xudra yéen warkat yu mag yi fekk ne aalu xudra baat bi li muy firi mooy nee na borom téere ba nee na mooy asxaabul xadri wa xadamul wafa bu ko defee loolu la baat bi di firi nee na mu leen dajaloo leen ñetti yoon biñ dajaloo ci saase rek nee na Xaatika nee na ma gis nit ñi dajaloo am ku génn ci jàkka ja ci foofu ci kaaba gi daal di dugg ay nit topp ko waaye mu jël genn gileem daal di koy sànni ci kaaba gi gileem gi taq ci kaaba gi mel ni da caa sax waaye mu daal di jëlaat genn gileem daal di koy sànni ci montagne mi gileem gi mel ni dafaa sax mu daal di tibb ca montagne moomee suuf daal di koy wal ëf ko waa Màkk gépp fattu kenn ku nekk di fattu mel nii daal kenn ku nekk da ngaa fattu lii nag laa gént musiba la bul ko nettali kenn. Xabbaas daan ne ko gént gi nga gént mbir dëgg la waaye nag na nga ko nëbb yow itam bu ko nettali kenn waaye xam nga ne lu të xam daa yàggul rek Xabbaas di génn daa di dajeeg benn xaritam ku ñu wax al Walid ibn Utba daa di ne ko kat man de mbir bees na fi man. wax nañ ne Walid ibn Utba da ne ko lu xew mu ne ko yow lu xew kenn ku ne laaju sa morom mu ne ko am na lu xew kay man de Xaatika daf maa nettali gént daal koy nett ne ko nag waaye yow it bu ko wax. waaye moom it nëbb ko Walid ibn Utba daal dem ca baayam Utba daal ne ko bàyyi indi naa sëriñ de mu ne ko lan la mu ne ko day Xabbaas nee na Xaatika mi nga xam ne mooy mbokkam dafa gént li le xibaar ba daal di siiw. Xabbaas nee na ma xëy suba di dem ca Kaaba ga di tawaaf boobu duggagut ci diina ji noonu ñu baaxoo def nee na ma seen Aboo Jahlin akub kuréel ña nga toog ca wetu Kaaba ga di waxtaani géntu Xaatika gi nee na ma mel ni ku leen déggul ba mu yàgg Aboo Jahlin ne ma yaa bani Abdul Muttalib boo wëree ba pare na nga kaay nee na bi ma wëree ba pare ma ñëw mu ne ma waaw yow noo def ak géntu Xaatika gi ma ne ko Xaatika man mu ne ma Xaatika sa mbokk li mu gént mu ne ko daa gént mu ne ko daa gént kay waaye nag maa ngi lay xamal ne yéen Banu Haasim ñëpp wax nañ ne seenu góor dañ fen dañ leen koo bàkke
seenu jigéen nag ñoo ci desoon buñ demee bañ bàkkee leen fen ñoom seenu jigéen damay wax ne mboolem xeetu arab yi damay bind ne yéen a ci dàq wax loolu dëgg yéen Banu Haasim léegi nag nettali na ñett bu fekk ñetti fan bu loolu mu wax bu ma ci gisul dara damay bind loolu ne wane ne yéen a ci dàq fen mu mel ni avant ñetti fan yi di am rek dama moom ma la waxoon léegi ñëw na def noonu Xaatika na géntoon kon Xaatika ku mën a gént la kon mbir mi noonu la tàmbalee nga xam ne kon yow miy diglu di jàngat histoire da nga dégg ne kon yonent bi alayhi salaatu salaam ak waa këram jóge nañ biir Madina war a génn dajeeg Abu Sufyaan ma nga jóg ngir war a ñibbi si biir Màkka kon daje dana am waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax na wax boo xam ne mu laaxasa bu am solo la ci wax mu ne walaw tawaa'adtum laxtalaftum fil mi'aad walakin li yaqdiya Allahu kaana amran maf'uula waaye li yahlaka man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allaha la sami'un alim bu ngeen joxante woon rendez-vous ne léegi nañ bàyyi xeex ba déwén kenn ku ne ñu dem ñu xeex fa suñ borom ne yonente bi kon dana am ku dul ñëw julli ñi dinañ ragal dellu ginnaaw wala yëfri ragal dellu ginnaaw waaye nag nii rek la rendez-vous bi mën a demee bu ko defee léegi ñu xam kii faatu léegi ñu xam kii dund léegi ñu xam ki ne ci dëgg léegi ñu nekk xam ki nekkul ci dëgg mbokk yi ban force maanaam ban kattan la Quraysh yëfru Quraysh wu Makka génne ngir wàllu seen mbokk moom aaja na xam bi ñu génn mat nañ junniy nit yoo xam ne juróom benn téeméeri mbubbi koŋ ak i défense mi ngi ñu yor ci biir loolu am na téeméeri fas waaye am na téeméeri mbubbi koŋ yu bokkut ak mbubbi koŋ yi nga xam ne moom la ñiy doxal tànk di yor kon ñii ñu waaj ba jekk lañ ka yoroon seen drapeau ba keroog ñu ngi koy wax Saïd ibnu Yasid wax nañ ne dafa doonoon ku njool ku njaxlaf waaye dafa doonoon it ku xoromu ku mën a ñaawalaat moo tax ñu fal ko mu yor drapeau bu noonu waaye wax nañu ne yàlla dogal na nag noonu ñu ko wasfoo ca xoromu ga suñ borom dogal na mujj na tuub ba nekk na sax baayu juróomeel ci imam Shafii rahimahullah waaye am na ci ñoom juróom-ñaar téeméeri giléem waaye am nañ ay waykat yoo xam ne ñoo leen di way buñ gañee ñoo leen di xelil sàngara ñooy tëgg ndënd yi ñoo ñëpp ànd nañu ak ñoom ak ñoo xam ne puukarewu dox di wëndeelu rek la ñuy jariñ ñoo ñëpp ànd nañ ak ñoom borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi wax yonent bi ne ko wala takunu kallazina xaraju min diyarihim batara wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit yéen bu ngeen di génn bu leen def ni ñee niñ def bi ñu génn ànd ku rëy ak Ubay ibn Xalaf moo ci woon Bilaal ak Umayya ibn Xalaf ak Nadr ibn Haaris ak Nabi ak Muntabi fukk ak ñaar ñi ñooy patron yi ne woon ñoom bu kenn yóbbu sa xaalis ñoom ñooy def xeex bi danañ fas yéene saa yu ñu xëyee ñoom danañ rey fukki giléem jox gaa yi lekk ak dépense ci war a ànd ngir rek contrecarrer yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom wàcce na ci aaya ma ngi wax ne innal ladina kafaru yunfiquna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sayunfiqunahu summa takunu alayhim asaratan summa yuxlaquun ñi nga xam ne dañuy jël seen alal yi di ko dundale ngir yoonu suñ borom subhanahu wa ta'ala yi bañ a jëm kanam ñu ngi koy dundale day ci kaw mbir moo xam ne du tey dañ leen not noo suñ borom tontu leen loolu mooy xuwa bi nga xam ne moom la kàttan bi nga xam ne moom la yéefar yi amoon mbokk yi ban kàttan la jullit ñi amoon ñoom jullit ñi bi ñu génn ñett téeméer ak fukk ak ñett rek la kon ñett téeméer ak fukk ak ñett ñoo bëgg a contre junniy nit waaye bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàññi na ñett téeméer ak ñett yooyu mu mat dafa sant yàlla bu baax daal ne lii de mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd na Taalut digganteem ak Jaalut keroog ñuy jéggi géej kon sama xel dal na waaye mu génn ak ñoom ba nga xam ne àgg nañ fi nga xam ne fi lañu war a fanaan ndax wax nañu ne la xaret mi nga am ci àjjuma ji kon bi ñu génnee ba àgsi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di sol mbubum ko nga moomu nga xam ne dafa verton waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yor jaaseem ji yaatu ja daal di xas kaalaw te wax nañ ne ab yonent bu xasee kaalaw jëm ci xare du dëppati lu way ne yàlla da koo jox ndigal loolu mooy asmu ci ñoom léegi bi nga xamee def nañ noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di yebal juróom-ñett wala daa di yebal ñett ci muhaajir ne leen yéen toog leen bu leen dem xaswatu Badr lii moo tax ñi ma lay bëgg a limal demuñu xaswatu Badr Usmaan ibn Affaan radiyallahu ta'ala anhu demul xaswatu Badr ana lan moo tax demul xaswatu Badr bul fàtte ne xasu Usayra biñ bàyyi ko léegi Usmaan a ko financé bul fàtte ne Usmaan xare yu bari teew na ci waaye bul fàtte ne Usmaan
jamono jii xaswatu Badr di ñëw dafa fekk Ruqayya mi nga xam ne mooy soxnaam te yonent bi alayhi salaam di bàyyam dafa tawat bi mu tawatee yonent bi ne ko yow Usmaan toogal toppatoo Ruqayya bu faatoo nañ ko suul barab sàngam bii te nga toog da nga am tuyaabay ku dem ca xare ba moo tax sëñ Tuubaa radiyallaahu ta'aala anhu ba muy lim ñi dem ci xaswatu Badr boole na ci Seydina Usmaan niki noonu Talxatu ibnu Abdullah ak Saxiid ibnu Sayd ñooñu daf leen a waxoon leen yéen dee leen ma gëstu ji bu leen dem ci xare bi waaye niki noonu daf leen a yebal ñu dem seeti boori Saam ba xam ñii ñuy seeti fan lañ nekk niki noonu ab ñeneen ñi nga xam juróom ñoo xam ne ci ansaar lañ bokk ñoo xam demuñu ci xaswatu Badr kan Abu Lubaaba demul ndax lan yonent bi daf ko waxoon yow toogal ci dëkk bi yow deel sirwaaye Madina Haasib ibnu Huday demut yonent bi daf ko waxoon ne ko lii nga xam ne moo wër suñu kër ak li ci aju ak li nga xam ne moo wër njaboot gi na nga ko aar kooku demul niki noonu lañ def ba ay mbooloo yoo xam ne ci ñoom bari nañu demut Haaris ibnu Haatib demut yonent bi daf ko yóbboon fu ñu wax Rawha léegi Aaris ibnu Samma demut dafa dammoon waaye Xuwaat ibnu Jubayr demut dafa fekk mu damm ñooñu lii moo tax demuñu waaye ku dul ñoom ci saxaaba yi rek wax nañu ne dem nga Badar waaye saxaaba yi bi ñu dem Badar ànd ak yonent bi juróom-ñaar giléem rek lañu yor yoo xam ne bu ñaar waree ba sonn jox ñaar ñu war léeg-léeg ñaar toggoo giléem continuer fas it benn fas lañu yoroon te Miqdaad ibnu Amr moo ko moomoon ak benn fas woo xam ne Marsad ibnu Abi Marsad moo ko moomoon waaye ñi des ñëpp dañ doon dox seen tànk kon ndekete mbir mi teel naa metti ci ñoom lool junniy fas wala lu ko jigee contre ñaari fas seen drapeau bi ko yoroon mooy Mus'ab ibnu Umar moo nekkan ci kanam yonent bi ndax dañoo dafa nekkan faraañax mooy dafa xam àll ci biir xam gi mu xam àll itam dafa xawoon a am taxawaay ba bu yéegee aw tund dana xam lii ñëw ak yi ci aju doon woon ku gàtt gis nga yonent bi ni mu xamee woon stratégie guerre maanaam dafa koo mënoon moom moo tax mu jox ko drapeau bi ànd ak nag yaayoo na ko beneen raaya bi ci des mu jox ko Ali ibn Abi Talib ne ko jiitul ma ngi ko tudde raaya boobu Uqaab ndekete mbir yi léeg-léeg ñu koy wutali tur sax da ciy baax ñu naa daayira bii mooy daayira islaahu daarayni bii mooy daayira bula bii mooy daayira kasaa wa kasaa gis nga drapeau bi yonent bi keroog ñu ngi ko tuddee Uqaab beneen bi ci des ki kenn ci ansaar yi moo ko yor waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci benn mawqif boo xam ne faaw mu diisoo ak ñi muy bëgg a àndal moo tax yebal na ñaar ngir ñu seetlu ñu ñële ñam yebal kan la Basbatatu ibnu Amr ak Adi ibnu Abi Saqba yebal na leen ngir ñu war a dem xool njëg ma fan lañ toll balaa diisoo bee àgg ak ñiy dem ak ñu dul mën a dem dana feeñ ci durusul Mustafa da fekkee waxtu bi may na ko incha allah léegi bi nga xamee dem nañ nee na bi ñu demee ba nga xam ne dox nañ ay fan ñu dem ba jige fenn genn fu taataan ndox ñu fekk fa ñaari jébbeer ñaari jaam yu jigéen benn bi naa ko waaw da nga fay sama alal ji nag bi ma ko lewee ba tey yàgg na doo ma ko fay moroom ji ne ko waaw suba wala ginnaaw suba njëggum Abu Sufyaan mi jóge Quraysh dana agsi fii buñ ko wàccee bu ma ci liggéeyee ba am danaa la fay moom duñ tardé suba buñ tardé suba ginnaaw suba duñu tardé ñu daal di daw bi ñu dawee daal di dem daal di koy xibaar yonent bi ànd ak mbooloo mi jëm si foofu ñooñu ñoom it bi ñu jógee nekk te Abu Sufyaan ku yeewu la bi mu dikkee ba wees place boobu fi mu yësal dafa séen ne ay gileem yu yéesoon mu dem xool gileem yi fi ñu neefara mu ne daal di tëj neefara yi gileem yi xool xooxi tàndar yi ci biir daal ne lii tàndara mi màtt na la kon gileem yi màtt na lañ bàyyi ko léegi xaaral ma teggi jaar ci yoon wi wax nañ ne loolu ginnaaw bu yàlla jàllee ci la ko muccal la bokk mu daal teggi jaar ci yoon woowu bi nga xamee ne def na noonu ba jaar ci yoon woowu nag fekk na yonent bi mi ngi diisoo ak saxaaba yi leen suñ borom jox na ma ndigal ihda taifatayn te mooy immal xiir wa imma Quraysh njëgg mi wala ma jaakaar la waa Quraysh rek lenn ci ñoom nag gis ne dem ci njëgg ma ginnaaw ñoo gën a tuuti nit te ñoo gën a riis léegi ñu dem ca mën caa jariñu moo gën mi ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla woo ko loolu wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduna anna khayra shawkati takunu lakum wa yuridu llahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'u daabira al-kafirin ndeke suñu borom subhanahu wa ta'ala moom fam ko xiir mooy mu daje saatu shawka muy borom ngànnaay yooyu le foofu problème xaw naa am tuuti ndax am na ñu ne yonent bi waaw bi nga jógee bay attaqué ji ñee mënoo ñu woon wax ne dañuy xeex ngir ñu waajal ko bu baax a baax a baax waaye jóg rek nañu nañ dem ba fii nga nañu dañuy xeex loolu daal moom waaye nag yonent bi daal di wax Aboubacar comme moom mooy muhaajir bu mag bi Aboubacar daal ne ko ñun daal bañ jaayanteeg yow gëm ne yonent bi yàlla nga lañ la topp maanaam
foo mën a jëmit danañ fa ànd ak yow. bi mu waxee loolu Umar ibn Khattab jóg ne ko di gaa yi wax damay dem ba ngeer ne ko man moom dëpp xam ma ko te foo jëm foo dugg dama lay ñaareel du ma dëpp. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko waxee loolu wax nañ ne yonent bi taxul daal affaire bi xaw a soppi ko ci moom kanamam daal xaw a bit lool. am na benn jàngat bu ne foofu mooy xalaatu ansaar ci boppam la yonent bi bëgg a dégg te déggagu ko. ci biir loolu kenn ci waa ansaar yi ku ñu wax Sa'id ibn Mu'adh daal ne waa yonent bi yow de dafa mel ni da nga ñu bëgg a diisu ba xam danañ la jàppale wala duñ la jàppale yonent bi ne ko waaw loolu kay laa bëgg a wax dama leen ko waxagul woon rek. mu ne ko noonu bañ la gëmee ne la na nga ñëw ñu fat la lañ la ne woon dañ lay topp xana fat wa taaw foo ñu digal rek foo ñu dugal rek ñu dem foofu. yonent bi daal di sawar kanam gi daal di belli mu daal di ñaanal foofu sax ak lansaar mbokk yi lansaar am nañ ñaan goo xam ne foofu muhaajir amagu ko waaye nag boo digloo muhaajir danañ am ñaan goo xam ne ñoom it lansaar amuñu ko foofu mu daal leen di ñaanal daal ne kon nag nañ dem rek daje yeeg noon bi nañ dem daje yeeg noon bi. ci jamono jooju le wuute bu rëy daal nay tàkk ci diggante yéefar yi ci diggante Abi Sufyaan ak Abi Jahl ndax Abu Jahl bi nga xamee Abi Sufyaan bi nga xamee ne wóor na ko ne rëcc na daw na ba rëcc na dafa daal di yónneewaat ndaw lu gaaw ne ko neen Abu Jahl bu ñu ñëw léegi alal ji raw na bu subaa danaa ak ci Makka te léegi bu boobaa suba wala gën jaayee ginnaaw suba dinaa ak ci Makka kon jëru ñuy ñëw di yàq seen dooleeg yooyu. biñ ko waxee Abu Jahl mu daal di mer daal ne loolu moom xalaat ma ko ginnaaw jóg nañ ba noppi ba waaj ba pare faaw ñu dem ba àgg Badar buñ demee ànd ak suñu werekaat yi toog fa ñetti fan ray suñuy gileem naan suñu sàngara suñu jigéen ñi way ñu baagante bàgg dem ñëw bu ko defee yëngatu ba ak yéer arab yëpp xam ñu bu ëllëgee kuñ ne xuray nga ñef sa gimiñ lii moom mënta ñàkk. ci jamono jooju mu waxee loolu ci la kenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Abu Jahl daal ne ñoom day dañuy dëpp ñoom kat ginnaaw Abu Sufyaan wax na ne moom njëg mi raw na ñoom dañuy dëpp. ñu ne waaw léegi loolu mooy nag muy waa Banu Soxra ñee ñoom dañuy dëpp ndax seen njiit wax na leen ne moom dañuy dëpp te ñett téeméeri nit lañ kon junni bi ñett téeméer daal na ciy faax. Abu Sufyaan bi mu déggee loolu it wax na wax boo xam ne bu am solo la da koo séddul waaye wax bu am solo la dane xaasaa bax yu wal bax yu man xasatun wa suum maanaam jekki di ñëw fii di puuk réew ko watt ay jigéen di la tàgg ka def yëpp loolu mbewte la te mbewte gaas la day manqué sa daraja. Abu Jahl daal di bàkke ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ragal daal di daal yéen daal faaw ñu dem rek Muhammad tamit nitam ñii daal faaw ñu xam ñooy ñan. léegi jamono jooju ci la Banu Xuday ñoom it daal ne ñoom kat ginnaaw kiñ doon wallu ji nee nañ seeni alal raw na seen deret moom dañ ko neenal dañu daal dëpp kon lii moo tax Banu Xuday ak Banu Sha'ra kenn ci kuy faatu ca Badar amu fa. ñu ngi dox suñ borom subhaanahu wa ta'ala bëgg na leen a xéewe loo xam dañ ko aajowoo lool ci xeet muy ndox. xam nga bi nga xam ne fanaante nañ muy wax nañu ne bi ñu fanaantee ci alxames bi ci xawli guddi rek dañoo fekk yéefar yi njëkk nañ leen Badar biñ leen fa njëkkee fa nga xam ne moo am ndox njëkk nañ leen fa occupé ko ñu bàyyi leen fa beneen place boo xam ne dafa gànnuuse bu tànk fas yi dugg ci biir day nuuru place boo xam ne dafa xaw a jafe mënta am ndox jafe leen lool waaye ci jamono jooju ci la suñ borom subhaanahu wa ta'ala daal leen di wàcceel ab taw ñoom waa Badar ngir mu nga xam ne daf leen koo jàppale ci xeex fekk njëkk loolu sax place ci njëkk a dal Xubaab ibn Munzir daf ne yonent bi yow de dama lay laaj fii nga wàcc yàlla moo lay ko wàcc loo wala sa xalaatu bopp yonent bi ne ko sama xalaatu bopp sama stratégie de guerre la damaa xam ne fii bu ñu fa wàccee nangam ak nangam mu ne ko man de damaa ragal ne bu ñu demoon ba ca xur wee moo gën ci ñun yonent bi wérante wut ak moom daal dem ba ca xur ba ndeke xur ba mooy xur yërmande ci ñoom suñu borom wàccil leen fa taw ndox ma daal di taa ndeke bu ñu demoon ca gànnut ba yem fa bu tawee dana ko naan ñu leen ci xur ba gis nga ko suñu borom subhanahu wa ta'ala lam leen fa baax bu ko defee suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ne di fàttali yonent bi is yuxsikum nuhaasa amanatan wa yunazzilu alaykum min as-samaa ma li ngir lan li yutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijsa shaytaan wala yurbita ala ndox moo xam ne maanaam da ngeen ciy laab man cee laab waaye même borom xam-xam yi wax nañ ne sax est ce que du ndox ma daf leen a yokk aw fit wala yurbita ala qulubikum daf leen a yokk aw fit waaye wa yusabbita bihi aqdaam nga xam ne duñ bouger kon suñ borom roof na leen ci alxames yi ci guddi kàttanu xëy mën a dékk noon yi ci ajuma ji di xare Badar
ci jamono jooju ci la bi ñu xëyee ci la yonent bi daal di tàmbali xutba bi daal ne cëgg desut ci guy ni ko wolof di waxe daal di ne xeex nag moo ciy bëgg a des fekk ne ci guddi gi am na ku ñuy wax Sa'd ibn Mu'adh ma nga xam ne moo waxoon yonent bi kàddu yu rafet yooyu ba yonent bi bëgg daal ne ko moom Muhammad téema laa defal ab néeg su ndaw nga nekk ci biir bu ko defee di commandé xeex bi yonent bi ne ko ajal waaw bismillah defal mustasrix bii ma lay wax daf doon bind ne Seydina Muhammad dafa commandé xeex ba àgg léegi dugg ci néegam bàyyi gaa yi ñuy tuur seen deret waaye dafa xamul ne yonent bi booba ma ngay xeex ci biir léegi bi nga xamee def na noonu mu defaral ko néeg boobu yonent bi daal di rango jaateem dugg ci biir Sa'd ibn Mu'adh daal di rango jaateem ñu ne kan mooy ne ci biir ak yonent bi ngir yonent bi moom noonu yu bari moom la ñuy wër bëgg koo rey Aboubacar ne man maa gën a yelloo nekk ci wetu yonent bi di ko garde Aboubacar rango jaateem dem nekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono jooju bi yonent bi nekkee ci néeg bi dafa dugg sujjóot rek daal di génn daal ne xaasa masrahu fulaanin wa masrahu fulaanin commencé naa fii de bu subaa bu xeex bi tàmbalee diw fële lañ koy rey diw fële lañ koy rey diw fële lañ koy rey muy kiimaan bu rëy te xeex bi tàmbalee ko bi yonent bi defee noonu alayhi salaatu wasalaam bi ñu xëyee ci àjjuma ji ci fukki fan ak juróom-ñaar comme tey jii ma ngay tàllal loxo yonent bi ma ngay tàllal loxom yu sell ya suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko wax ju daw yaram ma ngi koy wax naa ko allahumma haati quraysh qad aqbalat bi khuyalaiha wa faqriha tuhaatu wa tukattibu rasulaka allahumma fa nasruka allati wa'adtani allahumma ahinhum alqadat noonu la yonent bi yendoo wax tàllal loxo yi alayhi salaatu wasalaam ma ngay wax naa yonent yàlla yow day quraysh ñoom day dëgmal si nañ ñëw nañ waaye ci seen puuk réew ña ngay ndam dañ laa noonu bëgg a waxloo yonent bi waxloo yonent bi sa yonent bi lu nekkul yàlla digal nga ma ndimbal loolee soxla naa ko tey doyadal leen bu subaak jàmm ci jamono jooju le yonent bi alayhi salaatu salaam di wax loolu ba mu yàgg Aboubacar daa dikk jàpp ci mbagg mi ne ko yaa rasulullah abshir fa wallahi fa wallati nafsi bi yadihi la yanjisanna allahu maa waxadak yonent bi noppalul waat naa ci yàlla mi yor sama bakkan ne bu subaa yàlla dina la dimbali yonent bi noppalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di noppalu ñaan googu le mbokk yi saxaaba yi tëdd nañu mel ni guddi jot na waaye jotagul bu baax a baax ci jamono jooju nag ci la Aswad al-Maxsumi nekkan ku bon waaye nekkan ku lixóor waaye nekkan ku sob waaye nekkan koo xam ne fu mu masaa fekk jàmm dafa fanaan kooku ñu wax Aswad al-Maxsumi daat ne moom faaw mu dugg ci waat naa ci yàlla ne danaa dem naan ci ndoxum jullit ñële wala bu ma ci naanu ci danaa màbb seen mbalka mi wala dinaa faat tey lii daal mënu ma koo fanaan moom te wisituma ko bi mu buuree jëm ci Hamza ibnu Abdul Muttalib jàmbaare ba Uhud ja daal di koy gàttandoo jaasi cor tànk yi mu daan bi mu coree tànk yi mu daan deret ci sànni Aswad daal ni ginnaaw gi ñën naa ko du ma dëpp xanaa bopp bi dagg rek di batgu ba àgg ca mbalkama Hamza fekkli ko jekkli ko mu daal di faatu kooku lañ njëkk rey ci Badar ci guddi googu ba ñu xëyee ci àjjuma jë nag mbir mi door a tàmbali mbokk yi wax nañ ne kooku moom la njëkk rey bi ñu xëyee ci àjjuma ji ci la fu ñu wax Utbatu ibn Rabi'a daal di dugg ci biir kii rek mer na booba jaamaarloo am nañ Utbatu ibn Rabi'a daal dugg ci biir bagage seen bagage défense bu mu natt rek ci bopp bi rek jutul boppam mu natt jutul boppam ngir ne bopp bi daa rëy lool moom mu daal di kaalawu rek daal di jël mbubbam rek daal di woo doomam ak tay ba muy mbokkam daal di leen kaay leen ñu dem ñooy ubbi xeex bi ngir bu ëllëgee buñ gañee buñ ñibbee ñu am ndam suñu famille bi mu demee daal di dem ba ca géew ba mu ne yonente bi ku ñeme na ñëw bi mu waxee loolu ñetti yoon ci la ku ñu wax Awf ibn Mu'az bokk ci waa Ansaar ak ku ñu wax Abdullahi ibn Rawaha bokk ci waa Ansaar ci daal di génn daal di jóg mu ne leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de waa Ansaar lañ mu ne yéen am ma ci yéen soxla man ñi ma soxla mooy suñ mbokki dëkkandoo yi dëkkandoo ak ñun Makka di waane di topp Muhammad di gàddaay dem Madina ñooñu laa soxla daal ne Muhammad wool ñu am nawle boo xam ne mën nañoo dékku ñu jaamaarloog moom bu fekkee li ngeen di woote mi ngi ci yéen lii mbokk yi mi ngi ci ajjuma ji ci bis bi ci suba gi ci jamono jooju le ci la yonent bi daal ne al aqrabu awlaa comme ginnaaw lu jigee gën a yaay nag Hamza mu ne mu ne ko jógal ubbi xeex bi Aliyun mu ne mu ne ko jógal ubbi xeex bi Ubayda mu ne mu ne ko jógal ubbi xeex
ci jamono joojule ci la fekk na Xubayda ndeysaan moo gën a mag moom ak yonente bi sax alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne waaye yonente bi yéene ko tuyaaba ak bëgg mu ubbi xeex bi tax yonente bi ne ko na nga jóg yewe ñett ñii ñoo njëkk a jóg Hamza ma nga yor jaas ja ma ngay léewtoo Saybata waaye diir bu gàtt rek Hamza daal di cor Saybata daane ko rey ko Ali ma ngay léewtoo Walid waaye diir bu gàtt mu daal di koy rey waaye Utba it daal di léewtoo kam doon léewtool moom Utba ki mu doon léewtool yàlla dogal ñu xeex kenn ku ne cor sa morom ñu tëwoo Utba ñu gaañ ko ci tànk yi waaye moom ñu gaañ kee ci tànk yi Utba waa ji daal koy duuraat benn jaar ci boori mbagg mi radiyallahu taala anhu mu daal di daan waaye taxul mu faat ci la Aliyun ak Hamza daal di àgg waa ji nag daal di koy jekkali daal di koy rey bi ñu ko reyee nag ñu daal di jël Utba daal di ko yóbbu Xubayda daal di ko yóbbu foofule mu daal di faatu moom it ca saasa Ibnu Kasir mi ngi wax ne ci jamono jooju sax biñ leen woo dañ ne leen ku ñëw na nga bàq Hamza daal ne leen ana Hamza ibnu Abdul Muttalib ana asadullahi wa rasulullah maay Hamza doomi Abdul Muttalib maay gaynde yàlla di gaynde yonent bi ñu ne ko yow de am nawle nga jugal xeex léegi ñu ne Ali joxal Ali daal ne ana Abdullahi wa aqu rasulullah ana batalul islam ñu ne ko yow jógal ñu ne Xubayda di jógal mu ne ana lati fil xalfa yi maay ki nga xam ne waa xalfa xam nañu ma kon loolu lañu wax bi ñu daal di xeex mbokk yi xam nañu ne xeex bi daal nay tàmbali waaye ànd ak xeex bi tàmbali gi muy tàmbali lépp yonent bi génn na ca néeg bañ ko defaroon dikk bëgg a tàmbali sàppe si bëgg nag li ñu wax sama eeb laa lañ koy wax sama mooy mbir mi daal di tàmbali daal ñu commencé daal di am daal nay wax yonent bi daal di génne foofu ci néeg bi ñu ko defaroon dikk di defar sàppe yi kenn ku ne mu leen yéen ñii ci kanam yéen ñu yor fett yi bu leen gaaw a fett yéen ñu yor jaas bu leen gaaw a dóor jaas dee leen bàyyi xel bañ gën a jege buñ jigeetee na borom fett yi engagé buñ engagé borom jaas yi topp ci gis nga ne yonent bi ni mu xamee guerre ci jamono jooju nag ci la yor bant fett di defar sàppe si yàlla dogal bantam bi daa di jam ku ñu wax Suwaat ibnu Xusayma bokkoon ci jiite coalition Banu Najaar Suwaat daal ne ko yow yonent bi yow yàllaa ngi la yónni ngir yërmande ak maandu te nga may jam fett gi defal ma fayu damay fayu wagal sa biir ma fayu yonent bi li jamono ji tiris li kaa bi metti alayhi salaatu wasalaam ma ngay wax biir ba jamono jooju muy wax biir bi mu kaata muy Aswad Sawda ibnu Hasima daal di jël fett gi nangu ko gi yonent bi parce que yonent bi dafa maandu nee nañ fett gi mu ko jame woon la ko jox ne ko jamaat ma ci yewi mu daal di jël fett gi daal di ne yonent bi wagal sa mbubb ma fay yonent bi daal di wat mbubbam mu daal di riire fee rek daal di fóon biir bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi ne ko waa loo ci jublu mu ne ko damaa xam ne tey jii bisu bakkan la te sama bakkan laa bëgg mu des fi sama yaram nekk yaram wi mujj laalante radiyallahu taala anhu muy wax bu am solo yonent bi daal koy ñaanal foofu le ci jamono joojule wax nañ ne ci la xeex bi tàmbali nag amatul nag diw ak diwéy lëmbaaju daal na xeex bi xeexu mbooloo la léegi léewtoo amatul jaas yeeg yëpp daal def suñ borom subhanahu wa taala ci guddi gi xéewe na yonent bi is yurikahumullahu fi manamika xalilan walaw araakahum kasiran la fatiltum wala tanasatum fil amr walakin allaha sallama annahu alim bi saati sudur bu la yàlla wonoon niñ toll ci guddi gi maanaam ful ko noonu waa télévision bi di def bañ bari kon gars yi danañ xëy ragal danañ ci waaye da laa woon ñu tuuti lool ngir lan bu ngeen xëyee ngeen góorgóorlu baax njàmbaar mën a xeex ngeen bañ a xëccoo wax nañu ne suñu jàmbaar sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ma ngay wax salli ala laysin safa bi yawmi badrin it wafa mahasiha bil hunafa bi hadihi al muassami yàlla nga julli ci gaynde gu met googu nga xam ne mooy gaynde googu nga xam ne mooy gaynde saafara jàngoro yi ca bisu badar ba nga xam ne badar ñëw na mooy ak saxaabaam yi sang yu baax ya ca kóllëre gu mag nga xam ne moom lañ fasalante ak moom may wax naa salli ala badrin jala dujal qulubi wa ala sabil maqamatil ula wa isbihi wa azimi yàlla nga julli itam ci waa badar waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo wuññi lëndëmuy xol yi ñoo may lislaam doole ñooy ñu kawe ñi nga xam ne ñooy borom maqaama yu kawe ak yonente boobu borom kuréel bu màgg bi muy wax sëñ bi di wax may wax ne xad qaama xayrul badr wasta xiyaari sumar ila sawit takabur kal badri wasta anjumi ma ngay wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam di mi gën ci midee fi jóg na ma nga ci kaw ma nga ci digg ba ci digg tànneef ya waaye ña nga riir jëm fan ca biir yéefar ya ñooñee nga xam ne dañoo weddi
ñu rëy ñooñu mu mel ni weer wu ne ci biir ay biddiw yu ne ci biir ay weer kon wax nañu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dañu dugg ca néeg ba di sujjóot ma ngay wax naa yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum wax nañu ne li dala yor ga ba boori tisbaar fam sujjóot ma ngay wax rek yaa hayyu yaa qayyum yaa hayyu yaa qayyum Abubakar ci buntu bi di ko garde waaye naka la si géej sujjóot ba rek daani ngëb suufam daal ne shaahatil wujuh daal di koy sëb yonent yéefar yi kenn ku nekk fattu ñii coroxaan bu ko defee kenn xamutoo looy def loolu mooy géntu xaatika ga suñ borom àdduna ca wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa ba nga sànnee kat bul jàpp ne sa coobare waaye yàlla moo ci def kàttanam gis nga ca la tàmbalee nag gaa yi di daw léeg-léeg kenn ku nekk jaas yi nga yoroon di wadd yonent bi naa leen sayum samul jam wayu leen a dubur tey jii day mbooloo mi dañ wane ginnaaw tey moom dëgg dana feeñ ci jamono jooju le nag ci la fekk benn saxaabi yu bu baax ku ñu wax Umar ibnu Himaam mi ngi yor ay tàndarma di ko lekk yonent bi ne waat naa ci yàlla tey de képp koo xam ne sa digganteeg àjjana gëm nga ne dara du ko lu may dee na nga dee booy dee di dem àjjana sawaay daal di sànni tàndarma dem yoroon daal ne waat naa ci yàlla tey danaa dem àjjana dugg ca biir di xeex fa mu gën a lëndëme rek fa mu gën a ñànge rek mu di fa xeex ba yàlla dogal mu shahid ñu ray ko foofu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci jamono jooju le suñ borom subhanahu wa ta'ala yonent bi mi ngi ñaax jullit ñi di leen wax ne bu kenn dëpp bu kenn arrière ndax bisub àjjana la alquran daal di cay leeral yaa ayyuha alladina amanu isa laqitum alladina kafaru sahfa fala tuwalluhum dubura wa man yuwallihum yawma idin duburahu illa mutaharrifan li qitaalin aw muta'ayyis ila fi'atin fa ba'a bi ghadabin min allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sal masir bu ngeen dajeeg noonu yi bu kenn dellu ginnaaw bu mës-mës ji tàmbalee bu kenn dellu ginnaaw xanaa koo xam ne dafay jekkandiku ngir def beneen point bu gën a baax ngir mu mën a jekku gaay wala boog koo xam ne fii mu nekk dafa dem ba néew fi doole gaañu bëriwuñ fi mu war a dem fële ngir dimbali ko ca mbokkam yële loolu boobaa léegi nee na kon léegi loolu boobu du nekk bakkaar sëñ bi misaal na ko nee na yow man bihi staddal nidaal yow man bihi staddal qitaal yow ma ta'aarufu rijaal bayna yow ma ridaa wal wajab bis boo xam ne fekkante yi dane kur bis boo xam ne xeex bi dafa tar bis boo xam ne góor ñi ci lañ xamante ku la man sa morom ku la man ku ne xam nga ko bis boo xam ne mooy bisum ngërëm ak ci nit di bisub trophée ci ñaaña def sëñ bi ma ngay wax naa wa saalika al yawmu falaax li si ixtidaa'in wa rimaax li si irtiqaa'in wa salaax li kulli saxtin muslimi bis boobu de mooy bisub texe mooy bisub gindiku waaye mooy bis boo xam ne ci la xeej ya doon naaw waaye mooy bis boo xam ne mooy bisub yëkkatiku daraja waaye mooy bis boo xam ne ci la jullit bi amee ndam mu ne yawmun bihi qad xafara sunuuba man qad xadara xitaaluhu rabbul wara kabiratan kalamami bis boo xam ne suñ borom nee na jéggal na képp koo xam ne teewoon nga fa yàlla ñu jéggalaale képp koo xam ne teewoon nga fa suñ borom jéggal na la ngir lan ngir yëkkati lislaam bis boo xam ne sëñ bi nee na sa bàkkaar yu mag bàkkaar yu ndaw yëpp lañ la jéggal sëñ baa ngay jàll naa laaxa sawul xayri zihab fiihi sawit dayri zihab wahum mahan uddun xidaab sawir tifaaxil himami bis boo xam ne dañoo daje sahaaba yi dañoo borom yi yiw dañoo dajeeg noon yi nga xam ne dañoo metti mën nañoo wax ne dañoo metti waaye sahaaba yi mel ni gaynde yu mer ànd jom ci li ñuy def bis boobu mooy bis boobu le munaa tanaasaxul mawta maa wal kullu minhum sajua yabqi liqa aw yusraa li hubbi maa il umami bis boo xam ne kenn ku ne danaa déegi bu doon tey benn naa ko wér ko te bàyyi sama morom dund ngir lan xam nañ la ñuy fekki ngir lan bis boo xam ne kenn ku nekk ñoom jàmbaar la waaye bis boo xam ne kenn ku nekk ñoom yaa ngi nërmeel ñi nga xam ne ñooy noonu suñu borom yi subhanahu wa taala ngir lan ngir bëgg tuyaaba yonente bi nga xam ne am dimbali yonente bi nga xam ne mooy par kéefër waqaatulu man qad naa wa mustafi subaa xatal xubaar sataa bayna jabaanin wa kami nee dañoo xeex ak noon yi ñoom ñooñu ba nga xam ne dañoo mujj poussière bi ne pour fenn fu nekk ñu naa poussière ba jóg na ci diggante kan góor gu jàmbaare di jullit ak yéefar bu ragal ci diggante boobu leen waaye suñ borom ndekete bàyyiwul jullit ñi mi ngi leen di dimbali ci lan la leen dimbali ci ay malaayika yoo xam ne moo xam nga waxoon ne ni mu middukum bi alfi malaikati minal malaikati murdafina waaye nag wa maa jahalahu llahu illa busra wa li tatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah inna allaha azizun hakim dama leen di jox ay malaayika ñu jàpp leen ci xeex bi
ndax Aboubacar wax nañ ne bi yonent bi siggee nee na Aboubacar bégal suñu borom danañu yónnee ay malaayika yoo xam ne moo ñu jàppale ci xeex malaayika yooyu biñu ñëwee nee nañ ñoom dañoo ñëw ngir jàppoon ci xeex bi waaye xeexuñu ndax sëñ bi sax danañu ko leeral ci biir xasidaam gile suma naha min as-sama ghaylun wa jundun asuma ila ra'isil kurama bishram bi xayri wakami nee na ci jamono jooju nag ci la jógee ci asamaan si ay fas ak i soldaar yoo xam ne yu màgg lañ jëm ci Seydina Muhammad dimbali ko ci lu ñu koy jàppaloo mooy la amadahu rabbul ana bi jundi am laakin isa li adadin laa li liha ardaw sawul taazumi nee na suñu borom tëbb na ko ay soldaar suñu borom tëbb na ko ay ndimbal mooy ay malaayika suñu borom tëbb na ko ñooñu dañoo ñëw ngir yokk lim bi nag waaye du ngir xeex ngaa xam nga ne mel na malaaka rek bu ko suñu borom bëggoon a farlu àdduna da koy yomb lool rawatina nag kon bu fekkente dañoo ñëwoon ngir xeex ak waa Badar rek wax nañu ne ci jamono ji sëñ bi mi nga wax ne wa fihimu is waradu xaliluhul mumajjadu jibrilu ni'ma sayyidu fawqa jawaadi saysami maanaam am na ci seen biir ci jamono jooju sax malaaka yi di ñëw ku tedd ku ñu wax jibril mi ngi nekk ci wenn fas bu gudd fas bu rafet fas woo xam ne fas bu rafet la wax nañu ne jibril bi muy ñëw fas bi mu war ci wet gi rek juróomi téeméeri malaaka ànd nañoo ak moom Mikaayil moom it nekk ci wet gi ànd ak juróomi téeméeri malaaka ñuy junni ngir ñu war a dikk jàpp ci mbir mi sëñ bi ma ngay wax ne wasaara'u ilal kifaa maha suyuufi war rimaax mubassila salaahi wa falaax xalfa imaamil asami ñu gaawantu ngir défendre ànd ak ay jaasi ak xeej ngir lan ngir rek bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam réussir te insha allah dana réussir ñoom ñëpp ñu nekk ci ginnaaw imaam ju màgg ji di Seydina Muhammad sëñ bi noppiwut may wax naa bisaalikal yawmi xasal lana amaanun min wajal wa anaa in wa xajal wa min anaa in wa xajal wa min jawan wa nadami ci bis boobu de ci lañ amee nag mboolem xeetu kóolute l'islam kenn du ko yabati waaye ci bis boobu ci lañ mucce ci njàqare waaye ci bis boobu ci lañ mucce ci coona waaye ci bis boobu ci la kuy rëccu ji ci ñoom di rëccu waaye ñun ci lañ amee ndam mbokk yi suñu tomb bu mujj mooy xatlaa badrin mooy ñiñ rey xam nañu bi xeex bi jeexee lenn ci borom téere sira yi wax nañu ne ku mel ni daxlaan ci sira dafay wax ne rey nañ ci ñoom juróom-ñaar ku jàpp ci ñoom juróom-ñaar waaye ku mel ni ibnu kasir ci albidaaya wa nihaaya dafay wax ne rey nañ ci ñoom juróom-ñaar jàpp nañ ci ñoom juróom-ñaar waaye rey nañ ci ñoom lu ëpp juróom-ñaar kooku ixtilaaf la waaye boo taxaw kuy jàngat sira rek da ngay xam ne loolu nekkul lu am solo ndax l'histoire moo bindoo noonu yonent bi nee na ñi ñu rey dañ leen sànni ci biir bënn gi bi ñu leen sànnee ci bënnu Badar googu yonent bi tiim leen daal ne waaw yaa Utbata yaa Saybata yaa Aba Jahlin fa hal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu maa wa'adani rabbi haqqan de waaw yow Utbata yow Saybata yow Aba Jahl